muhammadun min al ilahi bir rasuli atlubu masarmadan hanniya laysa yuslabu. yéen a ngi ànd ak Khelcom Matin TV tànni fub Serigne Saliou Mbacké Najul Khadim moomeelu askan wi. kaddu ndénkaan saa su ne ak kañ ci àndal ci Khelcom Matin tey jii ñu ci ànd ak Serigne Sam Mbaye radiyallahu anhu. da ngeen daal di posé seen bopp question benn te waaw nit ki bu ko yàlla bindee noo xam ne du mën a gëm ndax moom am na responsabilité ci loolu pour ëllëg suñu borom di ko lakk nan ngeen koy tontu lu ngeen ci xalaat. lu ko suñu borom di tontu. waaw nit ki suñu borom a ko bindee nii gëmul dara ndax kon bu ñu ko yóbboo safara yeyoo na ko wala déet. moom taasal ndax bu ñu ko defalee xel. waaw responsabilisé wu ko. responsabilisé na ko waaye moom ci boppam dañu ne la foi est une question de tempérament. ngëm maanaam ci bindu nit ki la du ngëm ajuwul ci coobari nit ki du caagee gëm nga ni parce que da nga ko bëgg a gëm wala gëmuloo ko ndax da nga ko bëggul a gëm ngëm dafa ajuwul ci coobari malgré nit ki lay doon ñàkk gëm noonu. léegi bu woote lislaam bu ñëwee da nga gis ku am xel lool te du gëm nga gis ko ñàkk xel gëm nga gis ko ñàkk xel lool du gëm nga gis ko am xel gëm loolu bu ñu seetee histoire bu lislaam même ci waa Makka di sallallahu alayhi wasallam di woote dal nañ koy gis bi nga xamee ne waa ji dee na naka la tuddati yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne maa ngi doon yaakaar mu gëm ndax ni mu amee xel yaakaar naa dana xam rafet lislaam ba tuub xam nga kooku xel mi jëriñu ko dara kon li ñu ne c'est une question de tempérament day dal di sax si loolu bu fekkee nag yàllaa ko bindee tempérament boo xam ne mënul gëm am nga responsabilité wala déet loolu laa ne na ngeen ko gisee. kooku dañ ko bind ci asal warut a gëm. warul la gëm àjjana la jëm wala safara. kooku de suñu borom moo ko bind ci asal mu nar a dem mu sawara comme niñ bind tërë bi jaamu yàlla. lan moo ci responsabilité moom lu ma def. góorgóorlu wut moom. du gëm nag. du gëm. du gëm. yàlla moo namoon ni. wante waaw loolu moom moo leer waaye ba tey nag. comme mi ngi saf ci jëfam. xamoon ne moom bu juddoo. nii lay war a mel. mu arrêté loolu. waaw d'accord yàllaa ko arrêté mais dañuy laaj nag lan moom la def moom la lu tax mu yeyoo ko de moom deful dara yàllaa ko def noonu moom amul responsabilité benn la ñu wax ndax am na responsabilité wala amul responsabilité amul responsabilité nan nga koy tontoo. amul responsabilité. yàllaa ko def moom defu ko yàllaa ko conditionné noonu tontu li laa wax nag nan ngeen ko wax bëgg a tontu kooku daal amul responsabilité. lu tax yàlla di ko lakk. lu tax yàlla lakk ko. kon nag mu ci asal maandu yàlla. c'est-à-dire expliqué woo yàlla moom lu ko soob def kooku moom. waaw sañ-sañ yàlla lu ko soob def yàlla am na sañ-sañ moom lu ko soob def waaye am na leneen lu ci des. am na leneen lu ci des. waaw. man leeral ñu ko laaj. li ci des mooy laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. nit ki bu gëmul it war na def effort jéem a gëstu. bu gëstoo def li ko war lépp lim mën te àggul amatul responsabilité bu fekkee ne gëstuwul dara nag jéemul a xam jéemul a def dara bu boobaa loolu lañ koy yeeyee. wa maa zalamuhum walaakin kaanu anfusahum yazlimuun. léegi dégg nga ñu ne dañ ne bu déggee ñu ne am na benn waay boo xam ne Makka la juddoo mu ngi tudd Muhammad day woote ne yonent la ñu la ko waxee ko noo xam ne du tax nga xalaat ne naa gëstu ba xam dëgg la wala déet ndax ni ñu la ko waxee tax gëstu woo. base principale muy adresse bi nga xam ne Khelcom xéewal fa la ñu nekk ñëwal ba ñaari pëna nga jël tali bi jëm syndicat côté poulailler boo ñëwee ba romb xur wi bala ngaa àgg ci miir bu weex bi rekk nag foo laajte place su Khelcom xéewal daañu la ko wan gérant ba di Seydina Ousmane Sourang yeneen i information mën ngeen a woote ci les numéro téléphone 77 861 53 25 77 861 53 25 wala 75 440 93 70 75 440 93 70. jërëjëf Serigne Sam Mbaye radiyallahu anhu ci leeral gu am solo gi waaye itam jërëjëf mbokk Khelcom Matin TV waaye itam jërëjëf suñu partenaire. Khelcom Matin
def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru